mané asan waxuma ci libu libu fumu tambalé xam nga libu xet la bo xamantani né mul tamné rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba xetu arab waw yonentou bi feen fa waw nonu la yalla tan libu manam ñu bok ci xet bo xamantani bu don ci arab dan na ñoy quraish askanu libu askanu libu waw duñu cioma de motax yalla wa mais libu melni libu gi kon melni yaatu na de waw libu jandeer gi la commencé dem saw jant bo déggé nit ñi na tank waw tank fi mu yam moy dakar ko la wax né ma la ko tank bi ñi dégg ñun tank waw ñu né é anam mu né da campagne tank dédét tank dakar la yam da no doxo dox bu sus ci ndox mi ñu né fi dé tank fay dé yaay dé tank wol do dé kon tank fu lu jogé lebu jogé fi dem ba jalaw jalaw ben tumbi jalaw tumbi jalaw yonu mbour danda mbal di jal li manam lena law lu kay jal ñu xamni ñi ku len bayyi boom la koy dem waw ñu yamal len fofu tay bo demam ba jalaw yaang ci tek ndayal ndayal bo demé ndayal waw geerew nga ci tek geerew bo demé geerew somon nga ci tek bo demé somon nga paru nga ci tek boba nak yebuy da no jaxé sok séri yaay de haj dalla te tundu mom yeb tundu lebu la yeb tundu lebu ma la wax li mo def ci c'est le nouveau tour de wane waw ñewat jandé da no jogé jandé renforcer dakar jogé fa dem jalaw jogé wat jalaw ñew ñu dessine ndax jaraaf bi mi ñew kayar gi di ka sant bo nek ccm jaraaf jaraaf bi mi ñew kayar gi be ñi nan bay gortul ndoy du mom kan mo jitu jaraaf mbor ndoy mo sant kay jaraaf mbor ndoy ndoy mo nekkon ccm jaraaf ci dakar ci dakar mbor ndoy la tuddu ndomba di ñew yok ci jaraaf ñu ni jaraaf mbor ndoy chay koko sant kay mo sant kay koko tay bu nu xolon ci li nga xamni alquran dina ci texel ni manam ku jëmbat garam waw ku kasam teen ku la jang alquran wala ku la may soxna man xéetu tiyaba yoy nga xam boko baye sa ginnaw waw tiyaba lay doon yowmal khiyam jaraaf mbor ndoy mi da ciy bok la ilaha illallah deg na mom da nga nan ñew mu xala la nga dekk nonu la demel may la soxna jox la ngay liggey mais nak du n'importe qui da da xam sa jikko nat la xam sa jambar xam yow yaay kan xam yow yaay kan ni sokla bo la ci bop te ni